Assalamualaikum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax a baax. Voilà, donc tey ñëwaat nañ ak une nouvelle vidéo. Tey on va parler de li nga xamante ni mooy le KYC, Know Your Customer. ñu koy wax aussi connaître ton client. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëmu ci loolu. Alors lan mooy le KYC? Donc KYC boo leen ko déggee donc du lenn lu dul benn réglementation courante boo xamante ni les fournisseurs de services financiers yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir les crypto-monnaies comme les exchanges centralisés yu si mel ne Binance wala Coinbase wala L-Bank ak yu ni mel dañu koy laaj. Donc KYC boo leen ko déggee par exemple boo bëggee ubbi sa compte Binance dañ lay laaj li nga xamante ni mooy nga fournir say luñ la mën a identifier ba xam yow yaay kan, parce que réglementation yu si mel ne les réglementations AML ñu koy wax les réglementations anti blanchiment d'argent ñoom ñoo imposer politique boobu noonu, parce que ñoom dañoo bëgg a protéger képp ku dugg ci wàllu crypto-monnaie. Par exemple ñëpp xam nañ ne crypto-monnaie li muy gën a prôné mooy la décentralisation ak anonymat. Képp ku dugg ci wàllum crypto-monnaie booy def say transaction kenn du xam kan mooy def transaction bi. Li nga xamante ni moom la ñuy xam ci yow muy dañ naan adresse bii envoyé na xaalis adresse B, mais kenn du xam kan moo nekk ci ginnaaw adresse bi. Léegi nag comme que ñoom xam nañ ne loolu moo nekk ci ginnaaw crypto-monnaie, ñoom ñëpp gouvernement yeeg ñëpp ñu jëm ci wàllu yooyu noonu ñu jàpp ne carrément ne fii yoon la boo xamante ni képp ku nekk ci wàllu fraude ak njuuj njaaj yoon bi yoon la boo mën a defee say njuuj njaaj. Léegi nag comme ñoom ñoo fi nekkal population bi, ñoom aussi ñu intervenir andim ñu li nga xamante ni mooy le KYC muy connaître ton client. Donc KYC mën nga ko bañ a def nga ubbi sa compte Binance wala Coinbase wala L-Bank, mais boo bëggee xóotal ci wàllum crypto-monnaie def li nga xamante ni mooy le trading ak Binance Future wala boog nga jaay say crypto-monnaie via le P2P ñu envoyé la xaalis bi par Orange Money, wala boog nga jënd say crypto-monnaie à travers le P2P nga fayee Wave wala nga fayee Orange Money wala nga fayee Free Money. Donc loolu lépp doo ko mën tant que defoo li nga xamante ni mooy le KYC. Donc KYC daf ñuy protéger ci ñu xam carrément kii def transaction bi mooy kan, ndax kii mës naa am njuuj njaaj ci wàllu justice. Donc la plupart yi nga xamante ni mooy les banques standards comme banque yi fi ne, donc ñoom balaa ngay def sax lu mën doon balaa ngay envoyer xaalis wala loo mënti def faaw nga andi say preuve yi nga xamante ni nañ la mën a identifier. Tey boo bëggoon ubbi sa compte banque balaa ngay def dara nañ la laaj li nga xamante ni mooy sa carte d'identité wala ñu laaj la sa permis de conduire wala ñu laaj la li nga xamante ni mooy say preuve yi nga mën a identifier xam kii mooy kan. Ba par exemple quelqu'un boo xamante ni dafa am salaire 100 000 wala 150 000 xëy un bon jour andi leen des milliards ñëw ba koo déposé ci compte bi, ñoom nañ la poser question ne la xaalis bi fa la jógee ak nangam ak sàngam, xool ba xam yow mën ngaa am lu toll noonu ba koy déposé. C'est le même processus bi nga xamante ni moom moo nekk ci wàllum les crypto-monnaies. Donc loolu mooy li gën a am important mooy dañ lay protéger ci lu bare. Voilà, donc boo bëggee remplir li nga xamante ni mooy sa KYC liñ lay laaj ci li gën a bari bokk na ci passeport wala permis de conduire wala aussi sa pièce d'identité. Mais nag nekkul yooyu dong lañ lay laaj, mën ngaa dem ba ci biir ñu wax la nga fournir aussi sa résidence pour ñu gën laa mën a identifier ba ëllëg bu ay jafe-jafe amee ñu mën laa identifier xam yow yaay kan. Alors processus yi nga xamante ni moom la ñuy wax les processus KYC ñoom c'est des normes industrielles yoo xamante ni services financiers yi wala boog les échanges de crypto-monnaie dañ koy utiliser. Moom fonction la boo xam ne c'est très important ci lépp lu jëm ci wàllu xeex li nga xamante ni mooy le blanchiment d'argent wala boog njuuj njaaj ñi nga xamante ni daana am ci crypto-monnaie. Parce que crypto-monnaie ba muy doog a ñëw dafa am yu bare yoo xam dafa nekkoon ci ginnaaw. ñu bari dañoo wéeri woon ci crypto-monnaie pour mën a def seeni njuuj njaaj. Ba tey jii nii may wax ak yéen sax am na ñu bari boo leen di expliquer li nga xamante ni mooy les crypto-monnaies dañ naan la yow moom client nga wala ñu ne la yow moom li ngay wax kenn xamu ko affaire yooyu noonu. Parce que ñoom jàpp nañ ne carrément loolu mënut a nekk, jàpp nañ ne carrément affaire de client la crypto-monnaie. Donc KYC nag dafa ñëw pour apporter ñu li nga xamante ni mooy benn confiance buy am suñu diggante ak li nga xamante ni mooy les crypto-monnaies. Donc
képp ku def sa KYC par exemple ci plateforme Binance day gën a andi li nga xamante ni mooy confiance ak sécurité parce que tey jii nii boo bëggoon a gën a xóotal ci wàllum crypto-monnaie forcément di nga def li nga xamante ni mooy le KYC comme ni ma ko doon répété sànq donc que ça soit nga bëgg a def le trading ci Binance Future wala boog nga bëgg nga def sa trading ci le P2P bu Binance ak yeneen yi ni mel forcément da ngay def li nga xamante ni mooy le KYC boo bëggoon def tey envoyé xaalis bu nekkee ci plateforme Binance $100,000 la yam je crois bu nekkee defoo li nga xamante ni mooy le KYC mais nag bu nekkee def nga ko nag c'est illimité loo bëgg a envoyé di nga ko envoyé loo bëgg a jot di nga ko jot donc c'est tellement important ci côté boobu noonu. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné goo leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.